asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre suñ seen YouTube Al Bichara TV tey dañuy dikk ak yéen ci xissa Seydina Nuux alayhi salaam muy istuwaaru yonente yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. yonente yàlla Nuux mi nga xam ni moom mooy ñaareelu yonente ci ginnaaw Seydina Adama alayhi salaam, comme ni nga xam ni noonu lañ ko xamee. mu bokk tamit ci ulul azmi, ci juróom ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoo gën a dogu, ñoo ëpp détermination ci yonent yi. comme niñ ko xamee, ginnaaw ba nga xamee ni Seydina Adama faatu na wuy ji na boroomam, suuf si soxlawaat na beneen yonent. ginnaaw ba ay at yu bari paase, soxlawaat na ab yonent boo xam ne mooy jubalaat nit ñi ginnaaw bañ dolloo ci mbon gi ak mooy yàlla yu bari nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw suuf. ci la Seydina Nuuxoon gane àdduna bi Seydina Adama faatoo ba am téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom benn, ci la nga xam ne moom la Ibnu Jubayr wax ci téereem. Seydina Nuux moomu nag dund na junni at yu manqué juróom fukk, muy 950 ans, muy 1000 ans yu manqué 50 ans. loolu nag am na ñu ne mooy diir bi nga xam ni moom la woote yonente la diir boobu nekk. Seydina Nuux nekkoon na jaamu yàlla boo xam ni tamit bu bari woon lu muy sant la. lépp loo xam ni def na ko dina ko boole akub sant yàlla. bu daan lekk, bu daan naan, bu daan yeewu, ci lu jiitu yàlla di ko tànn mu nekk yonentam. yàlla nag mujj tànn nit kooku nga xam ne mooy Nuux doonoon ab jaam boo xam ne bu koy sant lu bari la, yónni ko ci aw nitam. comme ni nga xamee ne noonu la ko waxee ci alxuraan ne innahu kaana abdan shakuran, nekkoon na jaam boo xam ne buy sant yàlla la. yonente yàlla Nuux boobu la génnee commencé di woo aw nitam, woo leen ni leen yéen sama nit ñi, kaay leen ngeen jaamu yàlla. fii kat amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla, ndax man kat dama leen di ragalal ëllëg bis bu rëy ba. Seydina Nuux dañul ci wooteem boobu, woote bi nga xam ne mi ngi koy def ci tawxiid, di woote nit ñi pour ñu kennal yàlla ginnaaw bañ nekkee di jaamu ay xërëm. wante nag Seydina Nuux dajewul lu dul ay nattu ci loolu nga xam ni moom lay def di woote ci wàllum tawxiid. ñenn jàpp ni Seydina Nuux lim dajel ci ay nattu ci yonent yi ko jiitu ak yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam kenn dajelu ko ci ay nattu, ndax yàggaayu woote bi nga xam ni sax na di ko woo ay nitam te wuyu ji wuñ ko, mu leen di woolan ci gëm yàlla subhanahu wa taala. aw nitam nag doonoon aw nit ñoo xam ni ñu dëgëroon bopp lañ, gën a dëgër bopp ci ñi nga xam ni ñoo leen jiitu woon ak ñi nga xam ni ñoo toppoon ci ñoom. ay nit lañ woon yoo xam ni tamit yu mënoon tooñ lañ, mënoon tamit ay ñaawalaate, mën a weddiwaate ak mooy yàlla. ci noonu nag lañ commencé di weddi Nuux ci la nga xam ni loolu lay woote ak yonent. ci lañ ko commencé di ko wax naan kii kat ab dof la, kenn du ko gëm lu dul way dof yi kese ñoom ñoo koy gëm. ñu commencé di ko ñaawal, di ko saaga, di ko tiital, di ko gëdd ak di ko menacé ci la nga xam ne moom lay def pour mu génn ci. boobu nag ci la Nuux woowee yàlla ni ko yaa rabbi inni daifun la astatihu muxaawamata haulaai fantaxim minhum wantasir li diinika. mu ni yàlla, man mii kat sab jaam bu néew doole laa, mënuma jàmmaarloo ak ñii. jubal leen wala nga jàmmaarloo ak ñoom yow ci sa bopp, te nga dimbalee ko sa diine ji. waaye ba tey teewul ñi nga xam ne ñooy nitam ya weddi ko ba léegi.
di ko jiiñ li nga xam ni moom lañ ko doon jiiñ muy ay dof ak lu jëm ci lool. wante loolu teewul yonente yàlla Nuux mi ngi continuer di woote ci li nga xam ne moom la ko yàlla wàccee, ba ni nga xamee ni noonu la ñaanee yàlla pour yàlla wàccee ab mbugal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bañ a wuyu ci boobu nag ci la ñaanee yàlla ba mu ko ñaanee yàlla dal di nangu ñaanam, dal di muccal ñi nga xam ni ñoom la àndaloon. waaye Nuux avant boobu woon na leen ci fànn bu nekk, waaye ñi nga xam ni ñoom lay woo dañ ko doon gën di daw di ko gën a moytu. dem nañ ba bu leen di woo ñuy jël seen loxo yi di ko dugal seen nopp yi pour bañ a dégg li nga xam ni moom lay wax. ci loolu nag ci la Nuux jàqee daldi mujjee ñaan boroomam ngir mu alak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa xeetam. ci jamono bi nga xam ni Nuux mi ngi woote yépp nag ñi nga xam ni ñoo ko gëm ci waa ñim doon woo ñu néew loo ñoon. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ni mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ni ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab kub gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko. te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ni mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ni ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab kub gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko. te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. bu ko defee nag mbokk yi xisa bi fii lañ ko yemale ba beneen yoon insha allah. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.